asalaamualeykum ngi gis Bamba Mbacke Kajoor ci ndigalal xalif général des Mourides sëriñ Mountakha Mbacke sëriñ Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall mooy woo mbokki jullit yépp mbokki taalibe yi biir réew mi ak bitim réew ngir teewe ak barkeelu ci liggéey bu yaatu bii nga xam ne mooy yeesal barab bii di ngi gis Bamba fii nga xam ne fi la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba loola di màndargaal yoonu murit muy tegtale itam ngëm yàlla ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu yaatu bii Serigne Babacar Mbow doon taxawul yoon wépp tey jii ndamal lislaam la liggéey bi nag lu yaatu la ba yegg ci barabu dal muy résidence maam Cheikh Ibrahima Fall wàllu développement muy mbay mi ak càmm gi ak wàllu éducation muy daara bu yaatu bu nu fiy liggéey ngir fàttali kooko daaray Maam Mor Anta Sali ju njëkk ja atum 1880 jëm 1883 18 novembre 2025 ngi gis Bamba Mbacke Kajoor ñépp lañu woo